ginnaaw ay at yu nu ñàkk ndox dëkk bile di Tawfekh Bousso tey ji daal dinañuy daloo ndox muy walangaan Touba ca kanam ci commission bile di sous commission addition d'eau daal dinañ leen di baaxee ay tuyau ndox may walangaan askan bi yeewoo ci Tawfekh Bousso di rafetlu lu nu mel ñu ñaaxaat mbokki taalibe yi ñuy gën a farlu ci ñaar téeméer yi ñuy dugal ci Touba ca kanam Baye Omar Gningue yëkkati na ay kàddu ñëwaat ci seen ñàkk ndox gën doon dund waaye rafetlu taxawaayu Touba ca kanam. dama ne nag waa Touba ca Tawfekh jërë ngeen jëf waaye nag man li ma leer te leer ma man barke sëñ Touba Mbakke sëñ Mountakha gis na leen te bàyyee na leen xel ndax kat bu doon dëkk bi dañ ko yëkkati teg ko ci seeni loxo barke borom Touba Mbakke ba tey peku na waaye nag mbir mi doy na war li ngeen mën a yem ngeen mën a yem waaye nag bu ñu yëkkati woon dëkk bii teg ko ci seeni loxo laa wax barke Ahmadul Khadim dëkk bi jëm kanam loolu nag moom lu war a am la ndax kat yéen da ngeen a bëggut ci li ngeen di liggéey dara ñàkk jox sëñ Touba rek ngeen fi nekke ñàkkal muriti sëñ Touba yi ngeen fi nekke soxlawu leen ci ñaari dërëm soxlawu leen ci dërëm mosu leen cee laajab dërëm liggéey ba mu yegg nga dem jébbal sëñ Touba kon yal na leen yàlla ak jëmu sëñ Touba Mbakke fay yaa gërëm naa leen sant leen kon nag sunu borom daa dogal liggéey boo gisit daa am fu ñu war a jaar ndax bi nga xamante ne sama borom dogal na ma jaar ci chef de quartier mu jox ma ndigal ma dem ci ñu ne ma demal ci chef de quartier ma dem ci mu ne ma demal ci sëñ Omar Bousso mu xool li nga bind ma dem ca sëñ Omar Bousso mu xool rafetlu ko lool ne ma demal ca chef de quartier mu signé ko te nga yot leen ko ba ma demee jox ko sëñ Omar Bousso ma dem jox ko mu ne ma sëñ Omar kay bi nga demee jox kay bi ngay laata yegg si fii woo na ma téléphone ne ma signé lan sëñ yi kayit woowee bañ ko signé laa ko yóbbu waa Touba ca kanam bàyyeetu leen ko ba indil ma ndox mi tey jii maa ngi leen di wax nag yéen waa Tawfekh ne maa ngi seen ginnaaw de barke sëñ Touba Mbakke maa ngi seen ginnaaw gis naa li ngeen ma defal. Touba ca kanam nag moom ni ko sëñ bi tuddee rek ca kanam rek fi mu toll daal loolu wolof Njaay naan suul ker du ko teree feeñ boo ko jéemee suul lay gën a fës Touba ca kanam moom yàlla dogal na moom ca kanam képp lay jëmatul du dellu ginnaaw du jëm fenn ca kanam rek yàlla na daal yàlla dogal ñu am wér ak wérle njaboot get wér te wérle. gannaaw kàddu cant yi nga xamante ni waa Tawfekh Bousso yëkkati nañ ko jëmale ko ci liggéey gi Touba ci kanam di amal ci dëkk bu sell bile ñoom ñi ne di sous commission addition d'eau daal di nañuy jàll fële ca Touba Boussobé lu toll ci 20 ans ñu ñàkk ndox 2003 ba 2022 tey jii nag Touba ca kanam daal di leen di yóbbul 348 mètres linéaires ñool noonu nag lañ leen daal di brancher tax ndox may walangaan askan bi yeewoo ci dëkk bile di wane seeni mbégte góor jigéen mag ndaw ñëpp rek maasoo di sant Touba ca kanam ndax ku ñàkk ndox ci 20 ans ba tey jile boo amee ndox war a sant kàddu yooyu di kàddu àllub ñaaw ñu daal di koy teewlu. ginnaaw bu nu santee yàlla sant yonante bi di sant Serigne Touba li ñuy jëkk a def mooy ñaan Sëñ Mountakha aw fanam gudd mu yàgg fi lool te ànd ak wér te ñu ànd koog moom di sant sëñ Modou Habib mi nga xam ne moo jiite kuréelu Touba ca kanam waaye di sant nag waa Touba ca kanam yëpp bàyyiwuñu kenn ndax lii yàgg nañ koo dox mu yàgg lool jëmm ju ne indi nañ ko fii mu nattal nu ko bu demee dootuñu ko gisaat ñu dëkk fii 2003 ba léegi maanaam booba ba bisub tey jii suñu jëndum ndox mi dakkut kon su ngeen ñëwee ngeen defal ñu lii dañ leen di bàyyi ak yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba tey soññaat nag bu baax a baax murid yi ñu gën a gën a jaayant ci Touba ca kanam fas yéene cee def seen kem kattan ba fu seen kattan yem te xam ne fii lu ci waay defit sa bopp nga ko defal ndax lii ñu def fii noonu lañ maasee di ko def ci dëkk bi ci fànn yu ne nag ay tali ay hôpital tabaxal ay nit ay kër di dimbale nit ci ay dund lépp loo xamante lu doom aadama di itte wala yéen a ngi koy def kon loolu yàlla mi tax ngeen di ko def ak Serigne Touba bi moom dëkk bi
yàlla na leen fay pay goo xamante ne nii mbooleem ku àndutoon ak yéen ci liggéey boobu su ëllëgee mu ñee leen ci. Mor Thiam moom mi fi teewal association plombier yi ànd ak Touba ca kanam ci liggéey yi nga xamante ni ñoom la ñuy def jëmale ko ci ndox mi rawatina di ànd ak ñi nga xamante ni moo di commission addition d'eau ñëwaat na ci seen taxawaay waaye ñëwaat na tamit ci liggéey yi nga xamante ni ñi ngi koy def ànd ak Touba ca kanam. daayira bi yàgg na 97 lañ ko Sëñ Saliou tudde woon te jamono dafa wax ne ndox mi li yàqu ci dëkk bi métti na ma ndax moom moo ko waxaloon boppam ndax Serigne Saliou kenn ku ne xam ne da daan jóg bu guddee di wër ci mbedd yi mu gis ndox mi tuuru lool mu ni ndox mi li yàqu ci ndox mi ci dëkk bi métti na ma dama bëgg ngeen jàppal ma ci ba loolu tax na maanaam dañ daan def bu màggal jubsee ñu génne ci sunu kees di wër ci dëkk bi lu ñu fi gis lu yàqu rek ñu defar ko ba suñu bokki Touba kanam bi ñu ñëwee ñoom tamit ñu daal di àndandoog ñoom fu ñu amub liggéey rek woonu ca ñun tamit ñu di leen ci sant bu baax ndax ki fas yéene liggéey Sëñ Touba ak ki jóge liggéey Sëñ Touba ne la ñëwoon nu dem kooku moom mënoon lu dul sant ko ndax daf lay dooleel kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci dooleel googu ñu dooleel. soxna Faty Ndiaye mi fi teewaloon soxna yi yëkkati na ay kaddu ñëwaat ci jafe-jafe yi ñu doon dund waaye santaat na bu baax a baax tey rafetlu liggéeyu Touba ca kanam. asalaamaaleykum yéen mbooloo maa leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen siyaare di giite si nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér di ñaanal sëñ Aliou Mbacké mi giite Touba ca kanam yal na ko yàlla may fanu gudd lool gu ànd ak wér gu yaram ñu ne waa Touba ca kanam na leen di sant di leen gërëm ndax lii ngeen ñu defal yàgg nañ koo bëgg te mënuñu ko am ñaar fukki at ak nangam ñu ne sanc yii dañoo roota ba bëgg a dee danaa rooti ba mbusoo bi di rooti ba daaru man naan màggal Touba bi doon dox 200 lañ daan jënd kon tey bi ngeen ñu mayee lii duñ def lu sant ak gërëm di ñaanal sëñ Sidi Mbacké mii nag yàgg fi loolu te wér di leen xamal ne nag ñun jigéen ñi sanc yi takku gën nañoo laxasuwaat si Touba ca kanam dañ ko daan dagg ñeenti bolok incha allah des na ko dagg juróom benn bolok ba fukk ndax lii ngeen defal kat bari na ay nit ñu fi ñëwoon bëgg ñu ko defal te mënuñu ko kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay yal na yàgg kontaan nañ fa kontaan yam commission sous addition d'eau bi farloo ci Touba ca kanam ñëwaat nañ ci nu mu gën a yaatoo ci seen njiit di Cheikhouna liggéey bi nga xamante ni amal nañ ko ci Touba bu soobee. li nga xam ne ni mooy liy bàyyikoo ci nit ñi di ko dolloo ci nit ñi kon dafa mel ne waxtu wu nekk noonu lañ koy amalee tey fii nag ñi ngi am 348 mètres linéaires kon loolu ci diamètre tuyau 90 comme ni ñu ko amee kon mel ne itam tuyau yi gën a baax wala tuyau yi gën kon dafa mel ne noonu lañ koy amalee ak quartier bu ñu mën di dem loolu nag sëñ bi wax na ko léegi muy lu mat a bàyyi xel moo di waxtu wu nekk Touba ca kanam day wax ne li am solo mooy du mbirum digaate wala mbirum natt dem déedéet dañuy jàpp ne bépp bërëb boo xam ne nii ñu ngi fay ñëw ngir di ko natt nañ bàyyi xel ne loolee dañoo am yéene jëmmal ko wala taxawal ko ndax li mbokk tali bi di laaj loolee la ñuy jëlaat ñu def ko ci nit ñi kon dafa mel ni ab soññi la comme ni ko soxna si waxee kon mel ni daal noonu lañ ko jëmale fii kon ñi ngi ñaan itam comme ni ko sëñ Mor waxee ñu sàmm ko tawagat ko te xam ne ndox lu jafe-jafe la waaye itam lu yombul la kon noo ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bu am solo macha allah ak mboolem ku fi teew ak mboolem ku fi amul yéene teew di sant kilifa réalisation bi sëñ si Abdou Mbacké ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci ginnaawam ñëpp kon noo ngi leen di jéglu di ñaan suñu moom dafa ñu tawfiq ak taysiir salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Touba ca kanam di feddale ci kóllëreem ci askan wu sell wi le di Touba.